maanaam lii nga xam ne Firawna indi na ko ak gaayam yi di wàllu njibar dafa rëy léegi fan la ñuy jëlee xam-xam boobu lu dul ci ilmul xam-xamul asrar ilmul xuruf ndax xam-xam boobu ku baax ak ku safaanu ñëpp dañ koy utiliser yéefar ak jullit it dañ koy utiliser ku si nekk dañ koy liggéey ba ku ne di ci def lañ ciy def ñii di ci def lu baax ñii di fi def lu safaanu xam-xam la boo xam ne ñi ciy sóobu dañ ko war a gëstu ndax borom xam-xam yi yëngu ci yooyu def nañu seeni gëstu ci ba xam xaraf yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser xaraf bu nekk lan mooy liimam lan mooy adadam xaraf bu nekk lan mooy tabiam ak xaraf bu nekk lan la nuuraaniya la wala zulmaaniya la wala xaraf bu nekk naariya la wala turaabiya la wala maaiya la limit xaraf bu nekk la muy tekki ci baatin ak la muy tekki ci zahir waxit xaraf bu nekk ban kawkab lay àndal muy kawaakibu sabaa kawaakibu sayr ban la ci àndal ak ci li nga xamante ne mooy manazilul qamari ci ban la ci ak ci li nga xamante ne mooy buruj shamsi ci ban la ci ci misaal dañ naan la alif ñu jël ci benn xaraf boo rek ni la alif dañu naan la xaraf la boo xam ni uluwiya naari la ñu ne la adadam waaxid la benn la moom alif ñu ni la muy tiri ci firi ci baatin lii ma leen wax seen maam Cheikh Sidi Mouhamad Khalifa moo ko firi ci téeréem bu ñuy tuddee ismullahi al a'zam téere bëgg naa ngeen gëstu ko ndax mool nañ ko ñu ngi koy jaay ci marché bi waaye dañ koo askanele Abdul Fattah at-Tuuxi al-Falaki waaye bind ko man yare naa ñaar yëpp bind naa maxtuut yare naa maxtuut bi buñ bind loxo bi ak bu ñu mool bi yëpp benn la lépp benn la te waa ji ko mooloon sax waxoon nañ ne amoon na ci problème ba tëjoon nañ ko ci Égypte moom moo ko bind ba wax dafa ne alif bi la muy tekki ci wàllum zahir mooy Allah waaye ci min xaysu baatin kaafi walla ko Cheikh Sidi Mouhamad indee ñu ni la manazil qamar weer bi nga xam ne moom la biddéew bi nga xam ne moom lay tombeel mooy shams ci wàllu buruj ñu ne la xamal waaw ci wàllu manazil ñu ne la shartan noonu lañ ko toppatee ba xaraf yëpp jeex ñu ne kuy yëngu ci loolu il faut nga xam ko Cheikh Sidi Mouhamad wax radiyallahu anhu Cheikh Sidi Mouhamad al Khalifa moo tax lu Sankara wax sànq ci imam dafa mel ni loolu moo dal Cheikh Sidi Mouhamad ak baayam Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti xam nga Cheikh Sidi Mouhamad ba mu ñëwee tàggu baay ji Cheikh Sidi Muxtaar ni ko damaa bëgg a jàngi Cheikh Sidi Muxtaar dafa ni ko man nga dem am xam-xam waaye ragal naa mu nekk xam-xam boo xam ne leer du ci nekk ragal naa mu nekk xam-xam boo xam ne du ànd ak leer loolu waral Cheikh Sidi Mouhamad dafa mus a mujj toog ci baayam Cheikh Sidi Muxtaar jàngul ci xam-xam ci kenn ku du Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti loolu waral mu jiite woon it ay magam ci xam-xam lu tax ñu tuddee ko xalifa te bàyyi ji ba muy dee ay magam a ngi fa woon waaw ñoom Zeynul Abidin al Bikri ñu ngi fa woon ak ñeneen ak ñeneen mais nag nangu bu mu nangul bàyyam ji moo tax Cheikh Sidi al Kibir gis ngeen ba muy ñëw ci Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti nga xam ni jàng na lépp luy xeetu xam-xam jeexal na ko nekkoon mufti commencé woon di liggéey di gas ay teen Cheikh Sidiya moom la ñuy wax ci Mauritanie mooy borom xam-xam boo xam ni fépp fu ay nit doom jaar te amul ndox gas na fa teen kon kooku du ko ndaw ba mu waree ba jeexal daara yi dem walaata ci lañ ko junj ni ko dawal nga dabi Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti ca Buulan waar ba muy ñëw ci 1811 la ñëw foofu juróomi weer la am ak Cheikh Sidi Muxtaar Cheikh Sidi Muxtaar faatu juróomi weer la am ak moom Cheikh Sidi Muxtaar faatu mu des si doom ji Cheikh Sidi Mouhamad te ba muy ñëwit xeeboon na Cheikh Sidi Mouhamad xeeboon na ko lool
ba am yu bare bari jaar seen diggante ngir bañ a judd guddal duñ ci jaar ba mujj bi mu nangul ko laaj ko benn question ci nan lay nit ki ba def ba mucc maanaam taalibe bi nan lay def ba mucc ci la ko bindee woon benn téere boobu siiw boobu mooy junnatul murid dunal marid ba mu ko bindalee ba mu xam-xam yi wax nañ ni xataa riwaaye yi am na ñoo xam dañu ni ba mu ko posé question bi ak ba mu koy tontu 20 ans dox na seen diggante am ñu wax lu gën a néew loolu waaye lu gën a wér mooy matul 20 ans parce que diiran bu mu ñëw foofu ak ba mu yiweeku matul 20 ans loolu lu gën a wér